jërëjëf suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñëw nañ jël si ki nga xam ne mooy Forza fas yéene waxtaan ak moom si làmb fas yéene waxtaan ak moom journée bi mu dëgmal muy la 14 mai fële ci arène nationale bu Pikine la 14 mai nag xam ngeen liy xew ci diggante Forza ak Franc mu nekk combat boo xam ne combat bu neex la promoteur yi ko bëggoon aussi tamit bëri waa monde làmb yàgg réclamé combat boobu ba yàlla dogal Gaston Production taxawal ko ñu koy ñaanal gudd fan rek ak wér-gu-yaram suñu papa jooju comme li ñuy wax chaque jour rek sagu làmb la yaakaar naa ne mu gudd fan am wér-gu-yaram sagu mbëri la sagu Sénégal la macha allah mu nekk ci làmb nag di ci bay waaram boobu ba léegi 92 ba 2023 wala ba bi mu jébalee lee ngay makan mbeng mu ciy def liggéey bu am solo nag ànd ci ak Abdoulaye Ndiaye ak équipe bu Gaston Production bi yëpp ñuy waajal nag la 14 mai ñëpp xam nañ ne saa bu Gaston Production ñëwee macha allah làmb dina neex amateur yi dinañ ko waxtaanee. ñu jëli Franc nag démb dégg ngeen ko li nga xamante moom la wax démb jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Forza mais lépp nag mu teg ko ci làmb teg ko ci sport mais tamit mayu ko dara dañuy nuyu Forza bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi rek bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la bëggee. waaw bisimilah rahmaani rahiim asalaamaaleykum. Modou Mbaye ñu ngi lay ziar. di kontaan si ñëw bi nga ñëw si ñun. ñuy profité l'occasion. di baalu àq ñëpp si weer bi ñu nekk nii di baal àq ñëpp di ñaan yàlla boole ñu jégal barki alxuraan te yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla. lu ñu si jaamu yàlla rek ñaan suñu borom nangul ñu ko barki alxuraan. voilà c'est bon. di kontaan nag ci làmb ji bu baax macha allah. ndax làmb moom bu fekkee dafa nekkoon ci benn mois ñu naan làmb dafa sooxee. macha allah suñu borom def làmb teg un pas ci kanam un pas bu dëgër. kon loolu képp kuy mbër rek war nga see sant yàlla bu baax. aussi sant si ñi xam ne ñoom ñoo doxal loolu. may profité rek dañ ne ko sant Père Gaston sant nga monde làmb monde promoteur yëpp. ñu koy jaaral occasion bi teg ko ci loxo Père Gaston di ko ñaanal wér comme ni nga ko waxee. bu baax ndax nit ku baax la ku doxal làmb ku liggéey ngir làmb. kon yàlla na ko suñu borom defal wér barki alxuraan defal ko te sàmmal ko boppam sàmmal ko njabootam makan mbéy nga tamit aussi yoon bi mu nekk yàlla jàppale ko ci. aussi ñuy profité occasion rek di nuyu tamit suñu papa Père Alioune Sarr bu baax. ndax dafa liggéey ci làmb lu mat. lu am solo lool. aussi ñuy profité occasion tamit aussi Bira mi fi nekk Père Bira. aussi ñu koy ñaanal yàlla aussi fi mu teg tànkam ci làmb ji bëgg mu avancé tamit aussi yàlla ko suñu borom defal barki alxuraan ndax suñu borom rek moo mën a jubal moo mën a defal lépp mu jaar yoon. ñu koy ñaanal barki alxuraan. may nuyu Sénégal nag nuyu moo làmb di nuyu aussi sama adversaire muy Franc. mu ne François Gomes ma koy nuyu bu baax macha allah. waaw di ko nuyu tamit aussi di profité occasion di ko félicité seen koor gi tamit aussi ñoom ñoo bokk même weer bi macha allah loolu sant yàlla la. aussi ñun dañu nekk si réewu laïc. aussi ñu koy ñaanal ñu mooy chrétiens yi tamit ñu ñaan seen koor gi ñu nekk suñu borom nangul leen ko barki alxuraan te ñu yegg seeg jàmm te ñu mottali ko barki alxuraan. aussi may profité occasion di ko jàll. papam boobu mu ngi fekk maa ngi woon voyage. aussi ñu nekk ci làmb affaire bi raw ma tuuti mu tax après mu moon dem ci occasion bi. parce que boobu xaw na ma raw waaw. mais ñu koy ñaanal rek fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge barki alxuraan. ñu nuyu ñëpp tamit ñi xam ne tamit ñoom la yàlla def. ñu noppala ko si at mi yàlla na yàlla def leen yóbbu leen àjjanay fédot yàlla jéggal leen lu ñu tay ak lu ñu tayul barki alxuraan. te suuf sedd seen kaw. ñun ñi fi nekk tamit réew mi yàlla def si jàmm barki alxuraan. ñuy caabi féete ginnaaw yàlla na yàlla tijji leen. te bu ñu tijjee yàlla bu ñu si delloo barki alxuraan. may nuyu ñëpp nag di baal ñëpp àq aussi di baal ñëpp àq. di nuyu sama grand Maodo bu baax. moom sama mag la dafa may taxaw ci làmb bu baax fu ma gëstoo dama koy gis sama wet. sama doom ji tamit El Hadj ma koy bëggee di ko ziar. El Hadj est-ce que doo ma ko jox man ak moom combat. dafa gaaw de. cirib noonu laa mel. waaw xam naa loolu su ma wax naa ko nee naa ko sa combat sa waay day neex de. waaw te loolu gis naa ko quoi seen taay bi macha allah dafa lii. macha allah mais Forza. écurie Fass gi yëpp nag écurie Fass may nuyu ñëpp. waaw di baal ñëpp aussi ndax nekkin dafa jafe. boo nekkee rek saa day bari yu xew. waaw kon ñu ngi nuyu ñëpp di baal ñëpp ndax yàlla moo ñu boole fi ñu nekk. moo nañoo dund ba dee duñu xamante. ñu nuyu suñu papa yi xam ne dañuy bàyyi seen yitte. di sonn ngir xale yi di sonn ngir ñun. ñu leen di nuyu bu baax di leen bëgg macha allah. mais si loo nekk. sant ak muñ ak moytu. nekk si li war a nekk. di waajal sama bés bi la 14 incha allah. sey la 14. parce que bés bi du la ma moom. waaw dam na woon sama combat mi dama kaa bokkante ak ay nit. ndax yàlla dafa def ma juddoo Bargny. waaw. nekk doomu Bargny. ñuy waajal combat bi waajal bu métti. ñu taxaw combat bi jàpp combat bi ñoom ñoo ko moom. waa Medina macha allah na yeen combat bi doon bokk leen moom leen ko yéen rek. parce que Forza dafa ñëw Medina dëkk fi
ndax foo def 22 ans et quelque foofu kenn mënu la faa génn ay xale màgg nañ fi ba tey bi macha allah amay soxna waaw kon loolu dafa am solo. mbëru ñaari dëkk yi. waa yéen di ko waajal waa Tubaab Jalaaw waa Géeraw waa Gorom waaw waa Ngor ak waa Wakaam gars yi di ko waajal bu baax waa Jandeer waa Toor waa Mbujëm waa Pout waa Tuuli ñëpp di ko waajal bu baax waa Point 1 tamit ñu ngi koy waajal bu baax a baax macha allah waaw ndax dafa am supporter tubaab waa Point 1 xam nga ñoom moom ay ngeew lañu waaw mu ngi noonu waaw bisimilah. ok nga am combat. waa Gueule Tapée waa Fan Ok ñuy waajal combat bi bu baax combat bi nañ bàyyi ba yegg ci kàttan suñu borom. bii nii waaw. ok bala ñu caa yegg lan moo la booleeg adversaire bi comme ni ma ko laajee démb. waaw li ma booleeg moom xam nga làmb dabante la. waaw loolay dëgg du ak maas. xam nga lii dafa neex. gars yi dañu combat bi dañ ko jël en charge de. waaw mu jeex bi ngay entraîné mu ne la loo liggéey doo ko fa fekk. dëgg la. waaw mu jeex tag. léegi loolu booyee ci montagne yow Khalil. léegi loolu. waajtaay bi daal. macha allah quoi. te li ma booleeg Franc yow mën a expliquer. waaw damaa kontaan nag. man su ma gisee sama boy mu leen di dégg sama xol day sedd quoi. Franc dafa nekk mbër moo xam ne. kuñ ne la 2013 dugg ci làmb. boobu deuxième combat bu nekk may bëri ak Super Étoile. ca Demba Diop. waaw kon kooku yàggul ci làmb. kon bu ñu day bëri ak Forza. dañ naan Forza am na retardement. mën naa nekk. mais moom ak njàmbaaram moo ko fa yóbbu. macha allah aussi dafa marqué empreinte am doon mbër mu jàmbaar. boobu ba léegi ay combat yi ngay seetaan Franc yëpp da ngay gis benn boy bu déterminé wu. di ñëw ci kaw ñi muy bëreel. damay gis moom moo leen di attaqué. bu dawee tamit bu arrièreul. saa bu arrière day riposte day ñëwaat. kon li nga ko booleeg Forza ak njàmbaaram la. man dama am mbégte pour dajeek moom. parce que koo mën a bëreel neex na. mais booy bëreeg jàmbaar. day seral sa xol. te day tax nga mën a waajal bu baax man combat bi day mel damay doog am combat sama àdduna. xaw ma lan la mais combat bi ni ma ko téye en main musuma ko téye combat suñu borom rek moo doy seede du ma wax pour nit ñi parce que pour man la. tey gii da nga gis Sénégal la plupart da ngay gis nit koo xam da ngay wax mais li ngay wax rek pour ay teg xel la. fii kenn mënul teg xel ak kenn. bu fekkoon da nga wax te li nga wax raisonnable dafoo jom dafoo fule dafoo fayda gis nga bés bi ni mu war a mel ñi ci war a jàpp ñoo ciy jàpp ñi war a ñëw ñooy ñëw ñi ci war a teew rek ñoo ciy teew bés bu nekk li ci war a xew rek ci xew kon ñun bu ñuy wax suñu borom la ñuy jël muy seede li ma wax tamit loolu lu ma sentir la loolu laa gis te loolu moo booleeg moom te moom dina xam ne aussi daje na ak mbër mu bëgg a bëreeg moom mu bëgg a bëre waaw mu bëgg a bëreeg moom mu bëgg a bëre ak moom mu bëgg a bëreeg moom incha allah te buñ si yeggee nañ xam ne lépp dëgg la ok incha allah nañ xam ne lépp dëgg la. macha allah combat bu ma bëgg la yàlla seede ne dañ la dox bu njëkk Père Gaston moo ko doxoon. envers Instagram. mu yàqu ci ndigal. xam nga man li ñu sonal mooy ñun dañu nangu ndigal. man moom laay deewee suñu borom lu mu dogal lu ne rek bu àndul ak ndigal dam naan suñu borom dogalul loolu. daf ko nuru. bu ndigal dindee da nga naan weddi la loolu da ngay ànd ak suñu borom ci loolu parce que moom moo nangu kilifteef ndax moom moo dogal diggante waajur ak doom dogal diggante mag ak rak te bu ci ne waajur la sama mag mosul woon bëgg combat boobu mu wax ci sama papa mosul wax ci làmb combat boobu la ma sa wax munoo bu ko jël waxaatul ci làmb ba tey ma génn ci combat bi ak envers moom du woon nag dama ko béye jël à cause de parce que man moom combat man damay bëri rek man bëri moo ma ñor mais suñu borom doxaat mu def jéego xamoo liñ naan am na loo xam ne nangu day jël ci ru bañ dañu gisoon nag xale la ça veut dire que dañ ma yéene ci kanam de trop parce que gis nañ ne yàgg naa ci làmb ba léegi bëriwu mag sama maas mais booy bi def na loo xam ne nit dina ma raw nit dina tollook ñun génération sax mën ngaa def mu defoo li mu def tey jii daan Franc moo gën a metti daan mbër yu bari ci làmb ji surtout daan Franc moo metti daan mbër yu bëri ci làmba ji parce que Franc ndaanaan la boo na bëre da koy def boo na xeex da koy def kon ndaanaan la kon tey jii bëreeg moom loolu ndam la donc nag yàlla mooy def kii kenn gis dara kenn dabe ka mais man gëstuma ko ñàkk jom
mbër laa gestu te ñëpp nañu xam ne ki may dajal mbër la te kuy ñaan na nga ñaan bu baax te man lu ma mën dinaa ko waajal si kàttun suñu borom parce que combat bi combat bu ma bëgg la c'est le combat de ma vie. macha allah day na waar macha allah kon yaakaar naa ne bëgg na combat bi lool mais ba tey démb dañu continuer ci waxtaan bi man ak moom ma ne ko mbër bi ngay bëreel boo bëggee xeex boo bañee xeex boo bëggee bëre boo bañee bëre mu ne moom lim lay ñaan mooy nga dëggal sa bopp boo dëggalee boppam da lay vite fait léegi dem ñibbi Parcelles. mais loolu moom bu waxee loolu dama ciy kontaan trop te pourtant gëm naa ko nag nangu naa ne dëgg la bi ma dégloo interview bi tamit loolu laa dem naa booy bi li mu wax nii man lu ma gëm la parce que loolu laa ko gis mu koy def. waaw mais nag bés yëpp du bés. am nañu xas-xas la woon ak Forza. waaw mais bi arbitre bi sifflé dañoo weddi. lañu wax. waaw. moom est-ce que dina ci bokk. wóoruguma ndax lu ma yeggagul. mënuguma xam la fay xew. mais man xam naa ne bu fekkee dëggal na boppam ci kàttan suñu borom kon ni mu ko waxee noonu lay demee parce que combat bi du yàgg ndax ndam suñu borom moo koy joxe gëm naa ne dina ma ko jox ànd naa si yekki bu baax a baax macha allah mais nag bu fekkee moom dana du arrière tierce day ñëw ci kaw Forza yaa ngi ñëw ci kaw koo xam ne mosul arrière mbër waaw góor li sama boy di wax nga lan góor du yërëm góor ah kuy jooy du nax kuy jooy ah kuy jooy mënul nax kuy jooy te ñun moom waaw ñun moom Baye Cheikh dañu arrièreal kenn ñebe duñ ko arrièreal nit danañ ko indil lu doy na barki yonente yàlla Muhammad lu mu dina gis lu mu mësul gis ci àdduna lu mu baax nga ngeer ko mais damay xaar muy baax ba ma koy ngeer man damay moroomu xale yi man mënumaa toog fi di gëleer ci làmb ji boobu ba léegi ma daj combat bu mel ni xam ne sama buntu làmb la ma koy sàggane nit ku nekk war ngaa mën a conscience sa bopp mënoo maa teg xel mënoo maa attiré ñu ne dof la day ñëw sa kaw xam nga kañ laa defoon mais jamono ji bokk ci jamono ji je suis conscient normal laa def lépp lu may def day ànd ak calcul damay xeex si dëgg la mais xeex ci xel damay bëri ci dëgg la mais bëri ci xel parce que ñaar yëpp yàlla suñu borom defal na ma ci am naa ci lu ma ci xam ragaluma bëre ragaluma xeex mais boo jàppee damay ñëw ci kaw aveuglement yaa ngi nax sa bopp di nga daj lu métti loolu moom xam ko bu baax ci kàttan suñu borom nag laa ko teg. mais macha allah yow wax nga lu garaaw de révélation yu garaaw nga wax ni parce que ñu bëri dañu yaakaar ne da ngay màmm ci kawam ñëw fas yéene koo rey. mais xanaa dama yeb ñi ma àndal man dama yeb Pape Mel Diop. waaw dama yeb Abbas Ndoye bi nga xam ne boobu ba léegi mu ngi ci nekk fay entraîneur fay lépp yeb ma si salle bu mag wala man dama yeb grand Moussa Gueye Bargny wala yeb naa ñoom petit yow moom Maodo mii damay ànd ak moom làmb ji bu xeex jotee dañuy xeex de non El Hadj li muy doon sama rakkal yëpp aussi dama koy jox cëram te man dama respecté samay supporters dof waaw mu nga loo wax nga ne lan kon duñu juum nag amuñu droit boobu gisoo Medina la ñu toog di ko def Bargny ñëw taxaw kon loolu lépp àdduna lépp loo gis baatin la loolu lépp dëgg la waaw loolu du combat bii duñ ko sàggane suñu combat la dañ ko bëgg waaw mais est-ce que adversaire bi yi nga doon am sax laay wax parce que xam naa ñi nga bëreel ñëpp ak yi benn la sa waay adversaire boo gis adversaire la adversaire la ndax ba ma dajee ak Super Étoile dafa am ñu ne woon ne combat bi ngay bëri moom moo too bëri di combat bi gën a métti bi ñu ne ma sa waay gis nga combat bi boo ko génnee nangam ak nangam ma ne man sama li ma jàpp mooy lu ñëw sama kanam day gën a métti man damay toog na yàlla ma yàlla may combat bu saf dama ko doon ñaan kon bii bu fekkee mën naa nekk mu mel boobu mën naa nekk parce que dama ciy am mbégte parce que dama ko yàgg bëgg parce que combat suñu borom mooy dogal nangul nañ ko loolu man amuma combat boo xam ne bu dul sama combat Super Étoile ak sama combat pakala bu njëkk bi combat yëpp gars yi dañuy wax ba làmbaja ñuy ruux mais kii de du ruux moom mais barki yonente yàlla Muhammad bu arbitre bi sifflé nga xam ne lépp dëgg la waaw ok am na solo léegi tey bu ma la doon laaj Franc kan nga may wax comme ni ma ko laajee démb parce que laaj naa ko mu am lu xam nga sànq wax naa la Franc benn révélation la benn xale bu am jàmbaarte ñëw si lu simple marqué empreinte am loolu dama neex ci moom mas naa ko wax benn jour mu ko waxee da ko doon bañ maa ko da nga mës a ñëw ba sama wet na ma dag ma neex loolu dama ko du ma ko fàtte mukk quoi te moom moo dem ba dëggal boo xam ne combat mag Super Étoile bi may bëre moom su ma loon bëre mu ngi sol benn t-shirt bu blanc la soloon ak benn genre tubé yu gàtt yooyu su ma ko rappelé man dama ko xam dama ko bàyyi xel waaw man nit boo ñëwee man nit am na loon boo ko defee mu neex ma dama lay bàyyi xel man mbër bu estimé la dama ko estimé parce que si njàmbaaram daan te ay bëreem yëpp combat am yëpp macha allah day neex
te dafa mën a bëre doon na Franc da nga naan mën na bëre Franc nga ne am na doole macha allah Franc nga ne mu ngi riposte day xeex xanaa day xeex dafa xeexul xeex bi tax ñu naan xeex parce que xeex bu ànd ak bëre moom xeex bi du feeñ lool mais day xeex mbër la ndaanaan la dama ko nangul ndaanaanam moo tax bi ñu ma ko joxee damaa kontaan parce que xam naa ne am naa combat bu ma ko daanee nañu xam ne daan naa mbër kon macha allah am na solo ci biir question yi ma ko laaj démb mu mel ni yéen ay professionnel ngeen parce que kenn ku nekk jaar na équipe nationale mu ne ma kon jaar nga équipe nationale yow. comme chef de l'état. man bi may jaar équipe nationale boobu moom booy la bi may bëri chef de l'état boobu moom booy la moom xam nga moom 2013 la bëri ñun chef de l'état ñu ngi ko bëri 2007. waaw kon xam nga différence dafa bëri. am na ñoo xam ne ci loolu la ñu jëlee Forza ñu jàpp ne Forza benn mag la. Forza benn booy la bu teel a dugg ci làmb teel a bëre. teel a am pënc bi suñu borom teel ko si suturaal mu dem ba ci benn digg carrière am fi mu demee bañ naan waaw suñu borom andi. aha mais terewul léegi ñu demaat bay sant yàlla bu baax macha allah mais loolu kon nag alhamdulilah bi alamin ñu dangay sant. du dëgg. ok nee naa ko Forza mi ma gis moo la ëpp fuuf mu ne la bul ensonné entraînement yi nag bala ngaa feebar parce que yenn séance yi xajul ci yow. Baye Cheikh. Baye Cheikh. ëpp sax du bëre. waaw làmba ja leneen la bàyyi ba ñu yegg ci. waaw kañ jox nañu combat bi cër. ñu ngi liggéey lu ñu war a liggéey xam nañ combat bi li mu ñu mën a may te xam nañ fi mu ñu mën a yóbbu. te li ñu teg suñu bët. du lii moo ñu koy xeeñ. macha allah waaw. am na solo yaa ngi si ñaata combat. man est-ce que nekkuma ci man xamatuma sax samay combat. 11 combat waaw dafa yooyu la de waaw. waaw moom 11 yow 11. waaw mais moom 11 sans défaite la. waaw man 11 yu ànd ak ñaari. 2 défaites waaw kañ. ok am na solo mi ngi noonu moom tamit daanaan la comme ni ma ko waxee Franc démb parce que bu leen fàtte ne premier combat mi ngi ko bëree Djilor daal di koy daan combat bu neex ngeen gis ni mu bëree ki nga xam mooy Ablaye Wade daal di koy daan bëreeg Modou Awatine daal di koy daan bëreeg Métraïs daal di koy daan bëreeg Super Étoile daal di koy daan bëreeg L'an 2000 daal di koy daan bëreeg combat yu bëree bëri bëreeg Pakala ñaari yoon Pakala moo ko daan ak ki nga xam mooy Jordan bu ma juumul dernier combat mi ngi ko bëri ak Pakala bëree ko Abdou Diouf wala assurance. Abdou Diouf bëri nañu waaw bëri nañu. ok Abdou Diouf. bëri nañu Diourbel. ok 11 combats 2 défaites. waaw. ok macha allah léegi nag nga dëgmal booy boo xamante bi nii 11 combats sans défaite te ñi mu daan ñëpp 10 personnes yëpp da leen a wër ndoom. ah ok. 10 yëpp. oh. waaw waay. macha allah. yaa ngi wax dëgg nañ bàyyi ba yegg ci. waaw. combat yi mën nañoo xaar mu bokk ci combat yi gën a neex parce que. combat dafay passé woon bi daal ñu ngi ñaan mu neex lool ndax xam nga ne Forza. waaw man du ma wor sama kaddu. waaw man kaddu moo gën a wóor ci man carte d'identité. ndeysaan te man joxe naa sama kaddu. jeex na loolu amul leneen. ne doo ko reculer te ci kawam nga jëm. mu mais ànd ak Baye xel Cheikh reculer mooy lan ñun ay reculer yooyu xamuñu ko man ci combat bi bu at bi sifflé bu fekkee moom ñëw na. dinañu daje combat bi dina gaaw a jeex ci kàttanu borom bi. ok ma ne ko yéen ñaar kan moo dàq bëre mu ne day bàyyi amateur yi Cissé dafa ree sax. ku daax bëre. waaw mu ree ne nañ bàyyi amateur yi Cissé. ah je pense kon nañ bàyyi amateur yi Cissé. ah loolu mënoo ci tontu yéen ñaar ñëpp ngeen def chef de l'état def équipe nationale. ku daax bëre parce que man bi may dugg ci làmb ñun bi ñuy jël. boobu nit ñi mbëri mënoon nañu bëre. waaw. bari foon fi lool te duñu doon jël. ay ñoom mala la fi nekk. waaw ay ñoom kii. non bari yoon na liw coor noonu liw coor si ginnaaw la ñëw. ok bi ngay ñëw li coor ci ginnaaw la ñëwoon. ñoom kii yoo fi nekkoon ñoom Auguste Manick Sène ñoom usine doole. waaw bon Pakala sax si ginnaaw la ñëw xam nga lool. ok Pakala si ginnaaw la ñëw rek si ginnaaw la ñoom ñëpp si ginnaaw la ñëw. macha allah ay ñoom Manick. waaw ñoom Manick. gars yi bari woon nañ fi ñoom kii xam nga dama xaw a fàtte gars yi. Edouard ci nekku fi woon wala ci ginnaaw. Edouard Dim la Dior. waaw boobu la si moment yooyu la Edouard Dim la Dior sax si ginnaaw la ñëw juste noonu. ok waaw. macha allah. Edouard bi ñuy dem drapeau yi chef de l'État xam nga li ñaan suñu borom day booley nit moom Edouard magam la. waaw dañuy ànd bu rafet. ndeysaan. Edouard xam na bu baax sama waay la sama nit la léegi la jamono dem ba ñu dégganteetuñu ak loolu. ndeysaan. ba may dem di jël Kaolack. waaw boobu moom ñoo bokkoon même dal ñoo daloon benn kër. sëriñam yi mu andi woon bi ñuy ñibbi maa leen jox paas. est-ce que waaw loolu suñu borom moo ko dogal suñu diggante mu nekkoon sama nit lool. ndeysaan. ba tey loolu laa ko jàppe macha allah. waaw parce que làmb da lay boole mais du la xaajale. lan ngay permettre supporters yi ak amateurs yi la 14 mai. xanaa yàlla yóbbu ñu seeg jàmm barki alxuraan ma ànd ak ñoom. ak 100% Médina bi bu garaaw bi xew nii. loolu bu dee dafa garaaw. 100% wala 200 non 1000% damaa juum di ko wàññi damaa juum. oui mais waa Médina nañ ma dóor mais bari la ngeen de 1000. waaw mais xam nga la xam nga 1000 bi li ko andi man tooguma si waxtaan ak ñoom si concert bi à 100% mais xam naa li ko andi mooy lan. ñoom du ñu jàppantu
Médina su jàppul du jàpp mais ñoom suñuy jàpp dañuy jàpp ñoom ay niti valeur lañu. loolu dafay loolu seen mag yi la woon seen maam yi seen papa yi ba tey ñoom ba ñuy jàpp dañuy jàpp à 100%. à 200% comme 1000% bi ñu ko wax noonu. dëgg la boo gisee le combat de Bébé Diène ñu koy di ko félicité. di encouragé mbër bi mu doon bëreel. boo xoolee Gakou boo xoolee ni ñu jógee da nga xam ne Médina dafa jóg. du dëgg. Médina noonu lay jàpp. Médina lii moo fa xew. Médina jàppal ma jàppal ñoom ñëpp mais dëkk ba la boo xam ne solidarité dafa yàgg am. waaw te ñoom ay xel yu propre lañ yor. mais nag saa di nit ki dina yéex a xam li mu war a def. mais li si am important mooy rien n'est trop tard rien n'est tard. waaw moment bi ñu ko defee rek day fekk ne maa boole ak suñu borom dogaloon te moment bii c'est bien et beau. waaw ñu ngi koy waajal bu baax tamit aussi. di leen ci xaar tamit bu baax. 1000% bi non nañu ñëw bëgg naa gis waaye 1000% la bëgg ëpp 200% bi 200% bi laa soxla. oui moom laa soxla ci combat bi. incha allah ci kàttan xam naa ne ñooñu ñëpp dinañ ñëw Forza jàng na alxuraan wala français la jàng. waaw man far naa tuuti rek xam nga ñun moom mooy loolu far nañu par tuuti rek. ban nga nu mën a taril lixlaas wala inaa anzalnaahu fii laylatil qadri wala. waaw xam nga comme que ñu ngi si lii dama tiit sax. Ramadan ñu ngi si Ramadan. ma xool ba laa wala taal bàyyi ma taali kul huwallaahu rek. waaw bisimilah. waaw. kon ñu def ñaan rek yàlla may ñu ndam si combat bi ñu def Fatiha ak Falaq ak Naas ak ñetti Lixlaas ak salaatu alal nabi rek ñu ñaan combat bi ñu jublu yàlla may ñu si ndam ñu ñaan Sénégal am jàmm. ñaan Sénégal am jàmm. ñu ñaan aussi dëkk bi am stabilité. ndax stabilité. ci la yii di xew rek mën a xew dégg du dëgg. ñu ñaan aussi suñu kilifa yi xam ne ku ci mel ni ñoom Pape Mel Diop ñoom Père Seck waaw ñoom. madame Seck Adama Mouhamed doom ji maa ngi koy bëggee bu baax di woo ñëpp rek di woo sama tataay yi ci kër ga di woo sama yaay ji yaa faat siis di woo Pa Alpha Kanam di ko ñaanal wér bu baax barki alxuraan di woo sama papa Barñe aussi ak sama ñëpp di waan sama yaay yàlla ko suñu borom xaare àjjana waaw barki alxuraan di woo sama maam Fambay Fall di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana ndax heure bii daaw rek ñoo nekkoon du dëgg di ko ñaanal tamit aussi sama yaay président mu yaay Abbas Ndoy di ko ñaanal tamit aussi yàlla xaare ko àjjana barki alxuraan ma koy ñaanal ñëpp di ñaan suñu père Mbaye Gueye yàlla suñu borom xaare ko àjjana di ko ñaanal père Dobales ndax ay xarit la ñu woon te sorante wu ñu lool sax waaw te àdduna noonu la ñëpp ñi xam ne ñoo nekk ay père papa Boy Bambara suñu papa maam Gorgui Ndiaye tamit ñu ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér barki alxuraan waaw ñu ñaanal monde làmb yëpp rek ñu def Fatiha ak Falaq ak Naas ñetti Lixlaas ak salaatu alal nabi ak salaatu bu waay man rek bisimilah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi falaq min sharri ma khalaq min sharri ghaasidin idhaa hasad bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bin naas maliki naas ilaahi naas min sharri naas allazi yuwaswisu fi suduuri min jinnati wan naas bismillahi rahmaani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihil limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatil mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihil limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatil mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihil limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi naasiril haqqi bil haqqi naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatil mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi ñu ñaan nag yàlla def Sénégal jàmm réew mi yàlla def si stabilité réeróo bi fi am yàlla na ko yàlla na si yàlla def saafara ndax suñu borom rek moo mën a saafara moo mën a giddi xel yi ndax liñ naan guerre mondiale bi mu tudd guerre mondiale sax si toog waxtaan la jeexe waaw kon bii bu waxtaan bi mënagul am tamit yàlla na yàlla gindi xel yi ba def si saafara ba seddal ko ba mu mel ni mosi foon am ñu koy ñaan di barki alxuraan may ñaan sama diggante ak Franc bi ñu jëm ak promoteur bi ko tëgg papa ji yàlla na ko yàlla dolli wér promoteur bi tamit yàlla na ko yàlla may ak dal ak mat ba mu yeggale ko ak jàmm ak sagoom barki alxuraan te diggante Franc ak Forza yàlla suñu borom jël ndam li defar ko ba mu jekk mu teg ko ci loxoy Forza te mu ànd ak gëneel ànd ak ubbeeku ci moom te Franc tamit suñu borom defal ko jàmm dégg ñu ñaan yàlla def damba ji doon dem ren damba ji ren mu defaat beneen pas bu raw bi mu fi tegoon
waaw ñu koy ñaan barki alxuraan ñu ñaan daal jàmm ci réew mi wa muxdaari azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillah amin macha allah kii wute naa yeneen mbëri de am na yenn mbëri yoo xam ne faatee ku jub sax mënuñu koo tari mais nag àlluwa ji macha allah de. non for nañ ci tuuti rek de. ah non li nga ci for kay sax bëri na. am na mbëri yoo xam ñetti saar mënuñu ko benn saar la benn faatiya ak benn falaxi la ñuy jullee. at mi yëpp nag. ñun nag suñu borom suñu sàggante sax moo tax sore ñu si. mais ñun dañ judd ci daara moo tax. macha allah waaw mais nag dañ ko teel a daal. nekk ci wàllu géej gi. macha allah. waaw lépp géej la xam. waaw macha allah rendez-vous. waaw. rendez-vous la 14 ah. mais man la 14 du ma ko lijjanti sax mais xam nga la fa sama problème. la 15 incha allah suba teel gi noonu nga yeewu. teel la 15. nga yeewu rek gis xale yu ndaw yi. yal nañu yàlla defal sutura barki alxuraan te yàlla may ñu ndam. man xale yooyu rek tax nañ man damay rey sama bopp. macha allah chaque jour bu combat passé. si lendemain bi. bu ma yeewoo damay fekk ñu toog di ma xaar. ñoom ñoo may dugal ci kër yi. macha allah. moo may dugal ci kër yi. waaw may nuyoo dañ ma koy forcer sax xam nga loolu du yomb. nga bëri xëy lendemain da ngay génn rek xale yu ndaw yi téye la si loxo daw dugg ci kër yi escorté kër gi nag. nga dugg nuyoo force. yàlla màggal leen quoi. yàlla sàmm leen def leen ay kilifa demee barki alxuraan. macha allah man daal maa ngi bëgg ñëpp. bu lu si dëng nag nañu xam ne suñu borom. macha allah. suñu borom amul lu dëng. mais nit mooy juum. macha allah ndax fii àdduna toll la. waaw yal na yàlla jubal lépp barki alxuraan. journaliste bi nag mu dem ba am benn defu boppam barki alxuraan. sama mag yi yéene na la ko de yal na la ko suñu borom defal. waaw macha allah mbokk yi mi ngi noonu. Forza lan dalaloon tey dégg ngeen waxtaan bi lépp tege na ci discipline tege ci yar ak teggin mais lépp aussi tamit tege ci sport macha allah lamb nii la yaakaar naa ne ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu seen rakk bu communication bi naayisee rek seen rakk amul droit saltel te moom wax dëgg yàlla ba mu duggee si lamb ba tey mosuñu koo dégg mu def communication loxo dem gémmañ saa bu communiquer rek amateur yëpp dañ ciy kontaan supporter yëpp dañ ciy kontaan mbokk yi di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production Khalil jërëjëf.